lii nag si wàllu diggante lay dox, ñu koy wax pettaaw ñu si gën a bëri dañ koo jàppee wàllu tani di seet, mën na ko lool, waaye itam côté bi itam lu ci am solo la. comme ni nga ko gisee noonu ma leen koy wan, góor bi ak jigéen bi, waaw góor ak jigéen soo ko dëppee noonu lañ koy mën a firee. bële mooy góor, beneen bi mooy jigéen, mooy ñi nga xam ne dañoo nekk si diggante, waaye nag farata maanaam nga nekk sa jëkkër wala sa jabar, diggante bi mënta neex, mënoo leen nekk si jàmm, toujours rek ay jafe-jafe si ngeen di ne, si ay problème, wala sax ngay sëy ak nit yenn saa yi nga siy gis am ay mbir yu si nekk te doo xam lii la moo ko waral. nga bëggante nit bëgg sëy am seen diggante, nga gis ne yéex na, wala nit ki su waxee ñaareel du fonk ay waxam, dañ koy liggéey si wàllu pettaaw yi nii. am na ay fànn yoo xam ne nag bu leen ko expliquer du ngeen ko mën a def, waaye di leen waxal loo xam ne yéen di ngeen ko mën a defal seen bopp. xëy na ñaareel bu fekkee ne am na nit ñoo xam ne bëgg na itam ñu defal leen ko waaye dañ leen di jox secret boo xam ne ku nekk dana ko mën a defal boppam. li ngay def mooy nga ut ñaari pettaaw comme ni ma ko téye nii, ñaar ngay ut. waaye nag foog nga mën a jàng suratu yaasin, da ngay jàng suratu yaasin ba mu jeex mu bin boo yegg nga ñaan sa soxla sa digganteeg ki nga bëgganteel. soo paree da nga téye nag ñaari pettaaw yi da nga koy téye nii, ñaari pettaaw yi da nga koy téye muy bu góor beeg bu jigéen bi comme ni ma leen ko wanee sànq nii. boo ko téyee su ko defee nag nga yéene si sa diggante yow ak nit ki, nga yéene si li nga bëgg yëpp sa diggante ak moom, nga téye ñaari pettaaw yi comme ni ma ko téye nii nga koy téye di si wax sattakum matakum daayekum katab. nga ne diw wax turu yaayam turu papam ak lépp, dama bëgg nangam ak nangam li nga bëggee ba nga wax. dégg nga dama koy bamtuwaat sattakum matakum daayekum katab, sattakum matakum daayekum katab. nga téye ko noonu di si wax li nga bëgg yëpp. soo paree na da nga ko def cëwri. bu ñu waxee cëwri mooy nga ëw ko wala nga def ko si benn morso takk ko. bu la neexee nga takk ko si sa jëmm, wala nga def ko si say bagage, moo xam sa saak nga koy denc wala fenn daal. nekk na mbir mu am solo. boo toogee ay une semaine wala 10 jours nga jëlaat ko, jarul nga koy tekki na nga ko defee woon da nga koy jël nga téye ko, nga jàngat si li ma wax sànq ni muy sattakum matakum daayekum katab, wax li nga bëgg yëpp. bu ko defee ne incha allah rabbi soo paree na nga jël loolu dencaat ko. mbir mu màgg te am solo. ana beneen yoon bu ñu koy liggéey suratu yaasin boo xam si ne nii ay mbir la yoo xam ne dañ koy def, waaye loolu day xaw a métti pour ñu expliquer leen ko. kon ngeen def ko incha allah. suba danaa ñëw joxal leen beneen secret. ñu ngi yem fi ba suba jàmm, yal na yàlla defal leen jàmm ak tawfeex, fajal leen seen bépp aaju si jaare si baatin. asalaamaaleykum wa rahmatulah.